ci télé baa ngi fay bu ngeen jékki-jékkee xam ne gis ma tam ma change commencé di bisu usu bu mu leen jaaxal ngeen xam ne Ousmane daal yal na ko yàlla may doom bu jigéen mu tuddee ko Aïssatou Diop Fall loolu lépp mën na yàlla mën na ko mais Ousou sax ñeme Ousou ñeme na lu raw loo Ousou est capable de tout yàlla benn affaire de Ousou ñeme na yàlla ko benn affaire de Ousou est capable de tout ñeme na ko de yàlla kan Ousou mii il est capable de tout ñeme na ko de mais nag gis nga ñeme naa xëy suba mais nag gis nga Aïssatou ñeme na ko de Ousou yéen Sénégalais yi da ngeen ko xaw a ñàkk ko mais xol bu rafet la yor waaw dafa baax nag nit ku baax la waaw il est gentil waaw dëgg la mën na ko xol bu rafet la Ousou xol bee baax joli cœur la dëgg la ak sama xeetu dibi sama xeetu michu ak sama xeetu dressage ak biram mi ngi fay daal yàlla na yàlla jibóole leen da ngeen di jaxase rek vraiment dañuy jaxase c'est que xam nga tamit vraiment affaire bi soo yaa sama xol sedd na si yow yal na la yàlla fay li nga ma waxal nii dañ naa jaxase Ousou rek jiitu ma ci noppi dañ ma jiitu ci nopp Ousou benn nopp la c'est que Ousou xale la Ousou c'est un gosse de rien du tout mais damay bëri xalaat ba rendu la am damay bëri xalaat lu may def fa laay waxee feneen comme yàlla jox na ko doole yaa jox na ko doole ji lu may def te day dóore rek ba may xeexu day dóore Ousou xeexu mbedd gis nga Ousou xeexu mbedd day xeex day dóore di dem rek Ousou nit ñi dañu petit camp moom Ligue des champions waaw nee na waaw moo tax lu may def day nam lu may def ba pare man ba pare te bu demee cooki bu gëstoo te léegi waaw cooki boo xamante ni yow justice ngay wax non ba pare sooyaa boo gisee fi mu toll nii sooyaa boo gisee sama xuusee ba ci biir sama xel ñëwaat ma adhéré tuuti defarawaat mooy man damaa juum man ka ma waroon xaritoo laa xaritoowul man ba nit ñi di xaritoo Sonko damaa waroon xaritoo Sonko mais man xaritoo Diomaye man bii erreur laa def man li ma naqari maa ko xam dama ko mënu jooy ci kaw mais man ba nit ñi di tànn ñu ku baax ki au lieu kon ma dem ma bës sama xol. Fatou, le gars qui a volé les deux ordinateurs au trésor. ah nu mu tudd xaw ma naka Sall maa ngi moom ñoo bokkoon chambre. ok ñu dañ yabaate booy bi téye nañ ko 13 jours de garde à vue foo ko gis. 13 jours de garde. 13 jours moom mooy wax gémmiñam sama nopp. yàlla daf ma yóbbu woon foofu pour won ma pour jox ma ay information j'en ai plusieurs xam nga luy 13 jours de garde à vue te moom moo ma gis xàmme ma ñëw vers moi. ban chambre nga nekkoon. chambre 48 sama chambre ba. d'accord maa ngi leen di nuyu au passage. fa lañ la yóbbuwaat. fa lañ ma yóbbuwaat 13 jours de garde à vue ci 13 jours de garde à vue yi chaque jour mu gis benn kilifa pouvoir bii waaw chaque jour. régime bu bees bi parce que. ñu am luñ ko proposé wax ko gémmiñam sama nopp booy bi bañ ba tëdd parce que nag mbirum ordinateur yi ci waxam dafa am kuñ ko bëggoon taxal. wax ji jeexul parce que quand ils ont constaté que maa ngi wax ak moom plusieurs fois dañ ma transféré. yow waaw. yóbbu la beneen chambre. beneen chambre boo xamante ni bokkuñu cours. fan lañ la yóbbuwaat. 49. mais biir 48 fekk naa fa l'ACP moo tax fii laa toog Khalil toog ma ne ko le rapport de la Cour des comptes est le rapport le plus contesté. fekk naa fa l'ACP de Kaffrine. ay fàttaliku l'ACP de Kaffrine l'affaire des 45 millions il se nomme Lamine Diallo d'ailleurs ñibbi na démb xam nga tax mu ñibbi dafa fay 25 millions yi dañ ko ne 20 millions yi kee la 25 millions yi yow la moom da nga cautionné dafa cautionné 25 millions xam nga nu mu def ba cautionné jaan 25 millions këram gi nga xam ni dafa leb dafa def ñaari prêt pour terminer ko moom la jaay yu doon nekkoon ak njabootam moom la jaay à 20 millions jaay otoom à 3 millions goroom jox ko 2 millions pour mu dajale muy 25 millions mu dem déposer ko looloo tax mu génn kaso bi te ba nii ñuy wax ba nii xamul luy fond de dossier bi. reconnaître wul tam lañ koy toppee. nee na dara amu ci il a te ba fay période Covid bi di ñëw fekk na yow affecté ko génne na facture yëpp woote c'est-à-dire liñ ko toppee nii. fekk na moom mu exécuté ko lépp ba joxe les documents ba mu ñëwee ne leen damaa bëgg a xam lu ñu may toppee xam nga lu ñu ko wax da ngay teg 25 millions ba pare ñu doog a ubbi dossier bi
jël yóbbu Rëbës ba mu tegee 25 millions ñu libéré ko dem mu ñibbi. ñaata kii la fa def ñaata. yàgg na fa yàgg na fa pour lijjanti 5 millions parce que fa laa ko fekk loolu tax ma ne la li ma yàlla doon woon ñu transféré ma 49 pour jàpp ni man dootuma amati ndeke fi ñu ma yóbbu moo ëpp information. mais par rapport aux ordinateurs lan moo si nekk xanaa ordinateur yi dafa am lu si nekk wala. ñoom ñaar lañ. nee nañ ñaar lañ mais kenn ki daw na. booy bi nag gëmu loolu. te damay bañ xam nga rek wax ba pare ñu extraire ko andil koy problème mais lañ ci war a wax naa ko. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm seetaan ngeen vidéo bu pare abonné leen di liker di partage vidéo bi sama gars yi déglu ngeen Aïssatou Diop Fall déglu ngeen ki nga xam ne mooy Adama Fall ci Adama Fall laa bëgg a njëkk a ñëw quoi Adama Fall li ma dégg muy wax mooy di défendre ki nga xam ne moo sàccoon fële ci trésor public quoi moo sàccoon ordinateur yi Adama Fall kooku lay nekk di défendre quoi non lii nag mooy soxla dëgg mooy bañ sa réew lii man comprendre tuma quoi nee na kooku xaw ma 13 jours la wax moom lañ ko téye à garde à vue boobu ba léegi nee na Adama Fall pour yow kooku noonu waruñ ko woon sax lijjanti dañ ko war a yóbbu denc ko foofu noonu fàtte ko fa kii nii mën na taal réew mi quoi mën na taal Sénégal Adama Fall waa jooju noonu lay nekk di défendre quoi koo xam ne moo demoon foofu trésor public sàcc ñaari ordinateur xaw ma dañ ko yónni xaw ma kooku la Adama Fall di kaasal quoi nee na Adama Fall nee na dafa toog moom di waxtaan gars yi xam ne waa ji moo ngi toog Adama Fall di waxtaan Adama Fall ñu changé ko néeg quoi ñu yóbbu ko ci beneen chambre non Adama Fall yow waroon ngaa ruus ak toog ko noonu sax di waxtaan ak moom bu xantuma la nag mu lay wax ay secret yoo xam ne non Adama Fall daal Adama Fall du nit quoi billaay walaay kii du nit kii lan la bëgg quoi carrément est-ce que kii bëgg na est-ce que kii war nañ ko bàyyi ci plateau muy toog di wax quoi di wax a Sénégal ñii ban njëriñ lañ amal réew mi quoi lu dul yàq kese lañ fi nekkee moom nag saa duggee kaso bu génnee day fen rek nag li muy wax yëpp dara amu si gis naa diw toog naa ak diw ay information yooyu ma jox li ma fa xamee wu fa dara Adama Fall yow gën a ñoo xam lan moo nekk biir prison gënoo ñu koo xam xamoo tous nga fa xamul dara nga fa xamul naan ay information fa jëlee non Adama Fall daal toog nag di défendre koo xam ne kooku noonu bu ñu nekkoon ci réew moo xam ne rëy nit dagan na fa quoi ci loi yi quoi waxuma la ci yàlla de ci loi yi ko bu ñu nekkoon ci yeneen réew yi non Gambie bii rek temps yaa jaame ki dem trésor sàcc foofu noonu ñaari ordinateur bu ko defoon Gambie ci jamono yaay jaame rek nga taxaw di défendre kooku noonu lii xaw ma ñàkk jom la xaw ma du mu fa demee noonu mais yàlla baax na yàlla nañu yàlla musal ci ñi nga xam ne bëgguñu réew mi yàlla nañu yàlla musal ci ñoom damay ñëw ci Aïssatou Diop Fall Aïssatou Diop Fall moom man comprendre naa quoi yàgg naa leen wax ne kii dafa nopp Ousmane Sonko kii dafa ndog Ousmane Sonko moo tax chaque jour muy dal ci kaw Ousmane Sonko di ko waxal lu bon quoi tey jii nii mu naan bu mu leen bett su ngeen ma gisee may toog di biisu Ousmane Sonko wala di neen dafa juum quoi dafa waroon bëgg Ousmane Sonko bëgg ko mu dem bëgg Bassirou Diomaye Faye quel gàcce ay waxu rus rek ngeen fiy wax instant bii nii yéen yaakaaroon ngeen ne nii dina fekk réew mi jaxasoo bu yàgg boo leen sañoon ba nii réew mi tàkk na bu yàgg yéen boo leen sañoon ba nii Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye xuloo nañ ba ku rekk dem yoonam quoi ndax yàgg ngeen ko fee wax naan ñoom ñaar dañoo xuloo dañ doon xeex dugg na fii génn fii kii naan ko maay dem Touba kii naan ko doo dem yàgg ngeen di wax seen genre wax yu ñaaw yooyu noonu te ba léegi ñoom ñoo ngi si jàmm bu baax a baax di lijjante ni réew mi avancé yéen ñi niveau bu ngeen toll noonu man daal su may wax ak ñii damay mer quoi ba ci benn vidéo sama gars yi ñii dañ may merloo quoi billaay wallaay jaajëf gars yi